mbokk julit mbokk talibe yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ci ndigalu serigne bay si mansour khalif general de tidiane ak ci ndigalu serigne sidi ahmed si habib ci njital serigne mansour ño president el hadji malik ndjay ak presidente sohna fatou bombo diouf daire cheikh ahmed tidiane bu atlanta jolja ci ron itfa bu serigne sidi ahmed si habib ño len di wo ci gamu atlanta biñuy amal at buné ren mu yem ak august 2023 ak 2024 2019 ci all national highway savannah event center college park 4849 programme gamu ga ni lay teudde insha allah taala aljumma di friday august 2023 ci lañuy amal hadra tul juma ba 6 pm to 1 am samedi di saturday on di toyni fo ci lañu amal gamuga 10 pm to 5 am kay waxtane gamuga di oustad idrissa gay ci tewayu serigne sidi ahmed si habib ñi ñew ci gamugi nañu def sen reservation ci ramadan plaza hotel adresse bi di 5010 all national highway college park jolja 30349 numéro téléphone bi di 404-768-9199 pour programme daire cheikh ahmed tidiane bu atlanta room bu nek di $79.99 ñi fly bu ñexé ci aéroport ba mën nañu koul président el hadji malik ndjay ci 678-427-8799 ñi ngay xewlu ci place ibou touré vendredi samedi ak dimanche ndewu agne ak rer adresse bi di 5134 all national National Highway College Park Jolja 30349 daire cheikh ahmed tidiane ci ron itfa bu serigne sidi ahmed si habib ñi ngi wo ci gamu gi mbolim dawairi rawatina wa keur mam cheikh ahmed bamba khadim rasoul wa keur cheikh laji ibrahima nias bay ak wa keur mam sayyidna limam lay ak sunu mbokk qadiri di ci wo wa sen kat di association sénégalais yi adjara di association gambienne yi di ci wo mbolim julit way mu ne nek te tuddu batu sede bi ñi ngi lay wo ci gamu bu am solo bi ndax l'islam bu wote ñepp ko bokk gamu atlanta di tolok august 2023 ak 2024 2019 ci all national highway savannah event center college park 4849 kep ko soxla renseignement ci gamu gi meun nga jokko ak comité d'organisation bi daw de let ci 678-499-7501 wala nga call badian sow ki 470-44-73844 wala nga call uslo di usainilo ki 404-514-2579 ñi ngi ci sakku te wayu bepp julit la tahsab al misk allati yakthur biha هيهات أين المسك من رياها دار الحبيب خلود